مستغفرا من كل ذنب نازل أبو عبد العزيز شيخ سعد الأبيب من كل ذنب نازل شيخ سعد الأبيب قال أبو عبد العزيز مستغفرا من كل ذنب نازل على أبو عبد العزيز شيخنا ما يعيش من كل ذنب شيخ عبد العزيز أدرى صابر أبيه الفاضل سعد أبي مبتدئا بسم الله سعد على أبو عبد العزيز شيخ الإسلام ياسين وسيلة من كل ذنب شيخنا ياسين وسيلة من شيخنا جوز المدينة سعد أبي خذ الآئمة أبو عبد العزيز الآن يسير وسيلة من كل ذنب شيخ عبد العزيز أدرى حمدا لمن على الهدى وسيلة ثم إلى طريقة شيلة أبو عبد العزيز الآن يسير وسيلة من كل ذنب الحمد لله رب الأرباب ومخدر الأشباب وخالق خلقه من التراب والصلاة والسلام على من بخث لإقامة البرهان Seydi Ban Adnan bokki ñoo ngi leen di nuyu di leen di jaar di leen ndokkeel bu ngeen déggee bàkk boobu nag xam ni jàmbaar wooteeti na kan moo woote Cheikh Ibou Sow mu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aïdara Cheikh Ibou Sow mu Cheikh Saad bu Sow taakala macha allah gis ngeen toogaay bu jekk bi incha allahu rabbi damay daal di jox Cheikh Antou Fall mu daal di wax kan moo woote lan la woote ak lan la woote incha allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا قول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokk julli di mbokk taalibe ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi ngi nuyu ñëpp képp ki nga xamante ni yaa ngi ñuy seetaan fii ci télévision bi ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay di leen yëgal suñu xew-xew bu mag bi ñu am lan moo xew guddik Seydina Muhammad fan lay xewee fii ci HLM La Salmas Géejawaay ci croisement Béthio kan moo woote Cheikh Ibou Sow mu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz kan moo woote Cheikh Ibou Sow mu Cheikh Naama Aïdara lan lay def day sant Seydina Muhammad di ñaanal wayjuram bi nga xamante ne moo génn àddinaam ak mépp mboolum jullit mi ngi leen ci woo nag kañ la samedi le 15 novembre incha allahu taala képp ki nga xamante ni yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo ci guddi gii di woo maire Golf Sud di woo chef de quartier yi ak imam yi képp ku bokk ci jamaatu nasri nag bàyyiwuñ la ndax bis bi bisu Ibou Sow bisu jamaatu nasri la bisu taalibe Cheikh na Cheikh Saad bu yëpp la ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñ kenn asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf président Alaaji Antou Fall bu ko defee incha allah rabbi ñu jox présidente bu jama Las Palmas di soxna Ngone Fall mu woote ci kàddu jigéen ñi incha allah. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di woo ñëpp nag ci suñu bis bi nga xamante ne mooy le 15 incha allah fii ci HLM Las Palmas croisement Béthio ku koy woote Cheikh Ibou Sow mu Cheikh Naama Aïdara mu jamaatul nasri ñu ciy woo waa jamaa bi yëpp di woo julliti yàlla yëpp di fépp fu taalibe nekk rek ñu ngi lay woo ci suñu bis bu màgg bi ñuy amal at mu jot di ko def fii ci croisement Béthio ñu ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñu kenn incha allahu rabbi waa jamaa yëpp ñu ngi leen di woo taalibe xaadir yëpp ak ku dul xaadir ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi. jërëjëf soxna Ngone ko defee ñu jox kàddu gi alaaji Cheikh Diallo mu wax ci turu xalifa bi woo waa jamaa ji wax ñu programme nan la demee incha allah alaaji Cheikh bismillah. alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mbokki jullit yi mbokki Sénégal mbokki àdduna ku gis toogaay bi xam ni am na xew-xew bu rëy buy am ci ndigalu
xalif général des xaadir Chérif Cheikh Naama Aydara xalifa Cheikh na Cheikh Saad bu ak waa jamaatu nasri yëpp waaye ki woote tey di ku baax koo xam ni kenn dootu ko présenté ci tarixa xaadiriya bii ñu nekk muy Cheikh Ibou Sow doomu Cheikh Saad bu Sow yaa rahma yàlla na ko yàlla yërëm mu fas yéene amal guddig Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam guddig lislaam guddi goo xam ni Cheikh Ibou Sow mu ngi ci woo julliti yàlla yëpp ànd koog waa jamaatu nasri tarixatul xaadiriya waaye ñu ngi feggoog coordinateur u xalifa bi di Cheikh Tidiane Babou mu baax mi lee toog ñuy jël ci kàddoom di fas yéene yëgal àdduna bi yëpp ngir ñu fekkee guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ni ki ko woote daal nee naa ni ku woote taxaw ronu na sa baas muy lu neex ak lu naqar yëpp boo geesoo di nga gis kii nga xam ni moom mooy Cheikh Ibou Sow mu ngi ci biir kon na ko ñëpp wuyu fii ci HLM Las Palmas Géejawaay kañ lay doon le 15 novembre bii ñu dëgmal incha allahu rabbi waaye mu ngi ciy woo waa Louga nga xam ni tey ku tudd Cheikh Ibou Sow tudd Louga tudd Cheikh Sala Sow tudd ñëpp macha allah fa tabaarakallaahu nga xam ni lépp foofu la ko defee mu ngi leen di woo ci bis bi di woo waa Ndar buñ ñee Ndar nag xam nga ni waa jamaatu nasri tariqatul qaadiriya ñu ngi foofu Cheikh Ibou Sow mu ngi leen di woo rawatina nag ñi nga xam ni ñoo nekk fële nga xam ni mooy Kaolack ñu nekk ay kóllëreem jamaatu nasri bu Kaolack ma nga fa ak dëkk bu ñuy wax Saata Waali nga xam ni ay mbokki deretam ñëpp nga fa Ibou Sow daal macha allah fa tabarakallahu Cheikh Ibou Sow mu ngi woo julliti yàlla yëpp ci bis boobu nga xamante ni bis la boo xam ni da ciy fàttaliku ay waajuram fas yéene ñaanal incha allahu rabbi moo tax mu ci woo ñëpp waaye mu ngi ci woo kenn koo xam ni ku sori la ci moom muy Cheikha Ndeye Sow macha allah fa tabarakallahu di ci woo Cheikha Ndeye Marème Fofana ndax ku leen tudd jamaatu nasri ak mboolem jamaatu nasri yi nga xam ni ñoo nekk fi nga xam ni ñoom ñooy Dakar ñu bëgg ñëpp ñëw incha allahu rabbi ci bis boobu Ndeye Marème jiite soxna Ndeye Marème jiite mu baax bi nga xam ni ñëpp xam nañ ko ci taxawaayam ci diine taxawaayam ci jullitu yàlla yi ñu ngi koy woo ci bis boobu Cheikh Ibou Sow bàyyiwul kenn rawatina ay mbokki deretam waaye rawatina nga xam ni ñoo bokk ki nga xam ni moo ñu boole ñu ñëpp muy Cheikh na Cheikh Abdou Aziz doomu Cheikh Talibou ñuy jël kàddu nag ci ndigalu xalif général des xaadir Chérif Cheikh Naama Haydara bis baa ngi noonu daal incha allahu rabbi Cheikh Ibou Sow mu ngi ci woo ñëpp damay jox sama doom Cheikh Ousmane mu Alaaji Ousmane mu wéyal programme bi wax leen li nga xam ni moom mooy am ci bis bi incha allah rabbi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Alaaji Cheikh Diallo daanaka woo nga ñëpp tubarkalla macha allah kon mbokki mi ngi noonu guddik Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam samedi 15 novembre fii ci HLM Las Palmas à Fass croisement Béthio ñu ngi ci woo daayira maam Fat Seck bu jëppal woo ci xaritu Cheikh Ibou Sow di léppam di Cheikh Papa Ngagne Diop waaye Cheikh Ibou Sow nee na bàyyiwul kenn képp ki wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah mi ngi lay woo di woo ay parrainam di woo ay marrainam incha allahu rabbi bu ñu xëyee ci bis bi daañu jàng alquranul karim ñaanal woy daw yi ñaanal ñi nga xam ñoo jiitu yàlla yërëm leen xaral leen àjjana ñaanal ci réew mi waaye bu ñu nee ba tàkkusaan incha allahu rabbi ñu amal li nga xam ni moo di xadara incha allahu rabbi ginnaaw xadara ñu amal li nga xam ne moo di xayru diin bu ko defee nag mu julli timis ba noppi ba xewlu ba noppi incha allah rabbi ñu fanaanee tagg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mbokki mi ngi noonu samedi 15 novembre incha allahu rabbi fii ci Géejawaay Las Palmas ñu ngi jox ñëpp rendez-vous incha allah mustaghfiran min kulli dhanbin Cheikh Saad Labib من كل ذنب Cheikh Saad Labib قال أبو عبد العزيز الأبيب مستغفرا من كل ذنب قال أبو عبد العزيز
من كل زاد أما صبي شيخ عبد العزيز أيدر صابر أبيه الفاضل سعد أبي مبتدئا بسم الله سعد أبي على أبو عبد العزيز شيخ الإسلام ياسين وسيلة من كل زاد شيخنا ياسين وسيلة من شيخنا جوز المدينة سعد أبي خذ الآئمة أبو عبد العزيز الآن ياسين وسيلة من كل ذات وش عبد العزيز أيدر حمدا لمن على الهدى وسيلة ثم إلى طريقة شيلة أبو عبد العزيز الآن ياسين وسيلة من كل ذنب وسيلة